وعلى آله وصحبه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. waa Minhaj Sunnatu Nabawiyya 1 2 ba 3 ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen ñaanal tawfiq fi dunya wal axira. Sayda Umul Xayr jazakillah xayran barakallah fiik ñu ngi lay fay nuyu di la delloo ziar di nuyu asaatis yi nekk ci groupe bi yëpp di nuyu bépp membre bu fi nekk di nuyu sama soppe Sayda Ramatoulaye Mariam ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di jéggalu bu baax a baax ci yéex a tàmbali bi. waa dañoo xawoon am benn empêchement loolu moo ko waraloon mais ñu ngi ci jéggalu bu baax sax. Umul Xayr yi jazakillah xayran di santaat borom bi subhanahu wa taala moom mu ñu mayaat tal ak fekkee ba ñu mën a taxawaat li nga xam ne mooy émission waañ wi ma ci ànd ak Sayda Umul Xayr fa jazakillah xayran wa barakallah fiik. incha allah tey ñu fas yéene indi yenn leeral yu tuuti comme que ñu ngi waajal li nga xam ne moom mooy feetu tabaski bi te buñ ne tabaski kat ne yàpp xar bu bees donc ñu war see mën a indi tuuti rek yenn astuce wala benn toggin amaana ñu bari xam nañ ko mais nag mu doon loo xam ne dañ ci fàttalantiwaat rek incha allah. bismillah alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuhu. waa Minhaj Sunnatu Nabawiyya 1 2 ba 3 ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen ñaanal tawfiq fi dunya wal axira. Sayda Umul Xayr jazakillah xayran barakallah fiik ñu ngi lay fay nuyu di la delloo ziar di nuyu asaatis yi nekk ci groupe bi yëpp di nuyu bépp membre bu fi nekk di nuyu sama soppe Sayda Ramatoulaye Mariam ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di jéggalu bu baax a baax ci yéex a tàmbali bi. waa dañoo xawoon am benn empêchement loolu moo ko waraloon mais ñu ngi ci jéggalu bu baax sax. Umul Xayr yi jazakillah xayran di santaat borom bi subhanahu wa taala moom mu ñu mayaat tal ak fekkee ba ñu mën a taxawaat li nga xam ne mooy émission waañ wi ma ci ànd ak Sayda Umul Xayr fa jazakillah xayran wa barakallah fiik. incha allah tey ñu fas yéene indi yenn leeral yu tuuti comme que ñu ngi waajal li nga xam ne moom mooy feetu tabaski bi te buñ ne tabaski kat ne yàpp xar bu bees donc ñu war see mën a indi tuuti rek yenn astuce wala benn toggin amaana ñu bari xam nañ ko mais nag mu doon loo xam ne dañ ci fàttalantiwaat rek incha allah. asalaamaaleykum wa rahmatullah. tey moom dañu indi woon li nga xamante ne moom mooy xëlwa mu nekk loo xam ne lu am solo la comme niñ ko waxee rek li nga xam ne moom mooy viande rouge yàpp bu xonk mooy yàpp xar wala yàpp nag wala bëy ak yooyu dafa di yàpp boo xam ne dafa diis. beneen mooy dafa bari graisse te koo xam ne tamit da nga am problème hémorroïde waroo di lekk yàpp boo xam ne yàpp bu bees la. soit boo koy lekk tam waroo cee lekk lu bari wala warul bari diw tamit mais soo ko mënoon a ñàkk bañ a lekk nag mooy li gën nga bàyyi ba le lendemain nga soo koo lekk parce que yàpp bu bees bi en général ñi am hémorroïde da leen di sonal. donc li nga xam ne moom mooy yàpp bi tamit ñu éviter di ci def li nga xam ne moom mooy dëwlin bu bari baaxul ci wér gu yaram parce que nit ki dafa war a lekk pour am wér gu yaram mais pas lekk nii rek pour suur ko loolu tam ñu war cee bàyyi xel jigéen ñi nga xam ne ñooy nekk ci waañ wi. donc yàpp bi jarul muy bari diw ñu éviter tam li nga xamante ne moom mooy bouillon yi ndax ay poison la bari na li nga xam ne da koy yàq ci wér gu yaram doomu aadama. donc mën nañ togg te sans ñu def ci bouillon ñu war ko mën a éviter
ndax surtout bu dee jour fête bi la jigéen ñi moom dañuy mel ni dañ siy gën a ràkkaaju façon bouillon bu nekk dinañ ko utiliser te mën nañ togg yàpp wi sans pour autant ñu def ci benn bouillon parce que indi woon nañ fi li nga xam ne moom la ñuy defaree li nga xam ne moom mooy bouillon maanaam li nga xam ne moom mooy liy remplacer ay jimbo ak yeneen yooyu yeneen saf-safal yi parce que baaxul ci li nga xamante ne moom mooy wér-gu-yaram donc dañ ko war a éviter bu baax a baax. léegi li nga xam ne moom mooy xëlwa bi suñ koy defar graisse lañ koy toggee léegi da ngay jël sa yàpp jël sa graisse xorom tuuti poobar léegi da ngay teg sa graisse ba mu seey su seeyee nga daal di jël yàpp bi def ko ci fekk def nga ci xorom léegi nga saaf ko ci biir graisse boobu ba mu mat ay 30 minutes su matee 30 minutes nga daal di koy seppi sa yàpp pare na. bu fekkee ne da nga kaa bëgg a conserver maanaam da nga bëgg a denc yàpp bi pour mu nekk lu yàgg soo ko saafee ba pare ba seppi ko da nga koy def ci benn soit boolu weñ nga daal di jël graisse ba nga saafee woon daal di ko ciy sotti mais bu dee comme bii la da ngay defar sa xëlwa noonu rek pour daal di koy lekk macha allah soo ko saafee ay 30 minutes nga daal di seppi soo seppee nga accompagner ko li nga xam ne mooy soble bu ñorul moo ci gën ci li nga xam ne moom mooy yàpp bu bees bi soble boo xam ne dafay cru au lieu que mu ñor mu nekk soble boo xam ne bu ñorul la pour li nga xam ne ñi am problème digestion fekkee nit ki dafa am estomac nag war na kaa mën a éviter bañ cee lekk lu bari donc soo paree nga jël sa soble daggate moom sew dëbb poobar laaj tuuti kaani persil fekkee am nga citron nag limon mooy li nga xam ne mooy li ci gën soo ko amul nag mën nga ci def sa vinaigre mais danga koy teel a defar pour sa soble bi mën a lax daal di def moutarde vinaigre xorom teg ne soo paree nga ñëw accompagner ko benn salatu avocat soo amul avocat bi mën nga koo remplacer ak concombre tomate ay carotte ak yooyu parce que soo lekkee yàpp mu diis da nga war a lekk loo xam ne dafay gaaw pour mu mën a reesal li nga xam ne moom nga lekk donc nga defar salade avocat jël sa avocat daggati ko def ci citron daggate li nga xam ne moom mooy tomate fraîche mooy tomate salade nga def ci tuuti vinaigre tuuti huile d'olive daal di def xorom bu yem moom mooy nekk li nga xam ne moom mooy salade bi léegi soo paree tamit nga boole ko ak li nga xam ne mooy sauce vert moo gën tamit ci li nga xam ne mooy wàllu digestion comme yàpp bi dafay diis comme niñ ko waxee viande rouge yàpp wu diis la donc li nga xamante ne moom mooy sauce vert bi soo ko booleeg moom dafay faciliter li nga xam ne moom mooy wàllu reesal bi léegi li nga xam ne moom mooy sauce vert bi comme ni ma ko waxee parce que moom li ko composé moo bari donc bu fekkee wàllu avocat bi waxoon nañ ko fi indi woon nañ njëriñ yi fi nekk ci li nga xam ne moom mooy avocat tomate tamit am na li nga xam ne moom mooy vitamine C donc baax na tamit sooy lekk li nga xam ne moom mooy yàpp bu diis nga boole ko ak ay crudité maanaam su la neexee ay salade lay doon concombre ay tomate wala nga defar salade exotique bi nga xam ne da ngay jël ay fruits ak légumes nga daal di koy boole na day faciliter li nga xam ne moom mooy digestion bi donc sauce vert bi lu tax mu am solo mooy dafay am persil bu bari te persil tamit bokk na ci li nga xam ne day yombal li nga xamante ne soo lekkee lu diis pour mu rees dina am lépp loo xam ne mooy xeetu vert persil oignon vert poivron vert dina am ngun-ngun tuuti dina am naana ordinaire te yooyu yëpp dafa baax ci li nga xam ne dafay faciliter soo lekkee pour mu mën kaa reesal dina am laaj tamit dafa baax ci loo xam ne dafay tax sa
deret bi dafay daw bu baax. di nga soxla mooy kaani oiseau lañ koy wax mooy kaani bu gudd bi ak kaani sofia bu verte bi mais lépp daal verte moo koy composé. tuuti poobar, di nga soxla moutarde ak vinaigre. léegi bu fekkee am nga mixeur da ngay jël lépp yi verte yi ma fi tudd yëpp nga daal di koy mixé ak laaj beeg lépp fekk am nga sa poobar bu mokk. léegi da ngay jël li nga xam ne moom mooy yaawur nature, mooy yaawur bi nga xam ne amul suukar, moom nga koy boole. bu fekkee tamit amoo yaawur bi tamit mën nga ko def ak li nga xam ne moom mooy tuuti dëwlin soo amul huile d'olive, mais de préférence huile d'olive moo ci gën a baax parce que tamit comme ni ma koy waxee wàññi li nga xam ne mooy niin bu ëpp bi tamit dafa am solo lool parce que dafay dem dajaloo ci li nga xam ne moom mooy yaram nit ki, donc mu waral muy am ay graisse yu bari wala problème cholestérol. léegi bu fekkee da nga am yaawur léegi loolu da nga koy mixé rek def ci yaawur bi limon ak xorom kese. loolu mooy li nga xam ne mooy sauce vert bi nga xam ne moom ngay accompagner ak li nga xam ne moom mooy yàpp bi. donc bu fekkee amoo yaawur nature bi mooy yaawur bi nga xam ne amul suukar, léegi da ngay jël sa ñaari kudu huile d'olive wala sa ñaari kudu dëwlin soo ko tegee ba mu mel ne lu xaw a nugg noonu rek nga jël li nga mixé woon daal di ko ciy def. soo ko teggee nga koy def rek daal di teggi nga def ci sa benn kudu moutarde, tuuti limon ak xorom. soo amul limon mën nga ko def, mën nga ci def vinaigre ak tuuti xorom comme niñ ko waxee rek togg sans li nga xam ne moom mooy bouillon. donc loolu mooy li nga xam ne moom mooy sauce vert wala sauce au yaourt, moom ngay accompagner li nga xam ne moom mooy viande rouge bi. léegi soo lekkee en général li nga xam ne moom mooy viande rouge mooy yàpp xaar wala yàpp nag wala yàpp gëléem, mooy viande rouge nga xam ne dafa diis. ñu éviter tamit suñu lekkee ba pare di naan li nga xam ne moom mooy ay boisson gazeuse. da nga gis ku lekk yàpp ba suur rek daal di jël boisson gazeuse ay Sprite wala yooyu daal di koy naan nee na pour reesal li nga xam ne moom la lekk, te loolu tamit danger gënu koo rëy. soo lekkee loo xam ne mooy yàpp wala lekk boo xam ne dafa diis, de préférence soo paree bul naan lu sedd, defaral loo xam ne moom mooy tisane bi mooy da ngay jël li nga xam ne moom mooy naana boo mënti am, xorom polle ak tuuti jinjeer parce que yooyu tamit dafay tax li nga lekk gaaw rees. soo baxalee ndox ba mu bax nga sotti ko ci naana bi infusé ko. mën nga ko defar sax 30 minutes avant wala 1 heure de temps avant, ça dépend ci sa temps rek. def ci citronnelle parce que yooyu yëpp dafa bokk ci li nga xam ne dafay yombal li nga xam ne mooy li nga lekk pour mu rees. léegi soo baxalee ndox ba mu bax nga sotti ko ci nga daal di jël benn citron daal di koy dagg tëmbal ko ci biir ub ko. soo lekkee ba pare nga daal di koy nuggal naan ko moo gën. suukaree ka lem nag moo gën parce que nekkul diwlin kese moom mooy def graisse ci yaram, non même li nga xam ne suukar la sax dafay dajaloo ci yaram nit ki mu formé li nga xam ne moom mooy graisse. donc wàññi tamit suukar bi lu am solo la. mi ngi noonu nga daal di defar li nga xam ne moom mooy sa tisane boobu daal di koy naan mu reesal li nga xam ne moom nga lekk. éviter lekk ba pare rek naan lu sedd, wala éviter tam lekk ba pare rek daal di naan ndox, ndax dafay indi li nga xam ne moom mooy ay ballonnement wala ay reflux gastrique, surtout ñoo xam ne dañuy am ay problème ballonnement ak yooyu. sinon soo amul tamit ñoom naana ak yooyu mën nga ko remplacer ak li nga xam ne moom mooy café. pour ñi nga xam ne mën nañ supporter café nga daal di defar benn taasu café naan ko. loolu tam bokk na ci li nga xam ne dafay faciliter li nga xam ne mooy li nga lekk pour mu rees. wala tamit nga naan li nga xam ne moom mooy ay jus de légumes, de préférence boo lekkee yàpp bu diis moo gën. jus de légumes soit mën nga jël carotte ak orange nga mixé ko, wala nga jël concombre ak naana nga mixé ko. yooyu dafa di loo xamante ne dafa am solo lool te dina reesal li nga xam ne moom nga lekk, mais ñu éviter
boisson gazeuse yi éviter lekk rek ba pare tamit daal di naan li nga xam ne moom mooy lu sedd. léegi ba tey su fekkee tam da nga lekk loo xam ne dafa diis mënoo defar jus de fruits ak yooyu mën nga defar li nga xam ne moom mooy citronnade parce que yomb na. li ngay soxla mooy limon ngay soxla, ça dépend ci quantité bi ngay defar, naana ak benn orange. léegi orange bi dangay râpé li nga xam ne mooy zeste bi mooy xollit bi ngay râpé parce que muy orange muy limon lu mënti doon rek li nga xam ne xollit bi moom moo ëpp li nga xam ne mooy ay vitamines yi ci lay nekk. donc nga râpé li nga xam ne mooy zeste bi ak tam li nga xam ne mooy tuuti zeste ci kii bi ci limon bi dina xaw a amer tuuti nag mais yow da nga koy naan pour mu am lu mu la def parce que vitamine C la donc soo lekkee ba pare mën nga ko naan pour mu reesal. léegi bu fekkee da nga am mixeur da ngay soo râpé tuuti zeste orange bi ak limon bi léegi ngay xolli orange ba mu set ak limon bi nga dindi weex-weex yi parce que weex-weex yooyu nekk ci kii bi orange bi wala limon bi moom mooy waral ni fekkee da nga mixé daf koy weexal. léegi soo ko mixé ak naanaa bi ak zeste orange ak citron bi nga daal di segg fekkee da ngay suukar nga def suukar bu yem. soo lekkee ba pare ba naan sa loo xam ne dafa nugg après mën nga ko naan parce que dafay faciliter li nga xam ne moom mooy digestion bi. léegi bu fekkee ñi nga xamante ne amuñu mixeur mën nga ko nal ba pare léegi am na ay presse agrumes yoo xam ne cherul dara soo daggee sa orange wala sa limon da nga ko ci teg parce que manuel la du électrique soo ko ci tourner rek da koy nal wala nga nal ko noonu rek. léegi bu fekkee amoo mixeur léegi soo ko nalee noonu mën nga jël naanaa bi nga jël gën boo xamante ni comme par exemple booy dëbbee ay jinjeer ak yooyu nga dëbb sa naanaa bi def ko ci daal di segg fekkee da ngay suukar nga suukar lu yem wala nga def ci lem daal di koy naan day tax li nga lekk dafay gaaw rees macha allah te xolliti orange bi wala xolliti limon bi tam dafay faj parce que dafa am li nga xam ne moom mooy vitamine C. léegi beneen bi mooy comme ñu ngi waajal fête bi comme niñ ko waxee rek mën nga defaral sa bopp li nga xam ne moom mooy sa nokkos même bu fekkee amoo frigo sax mën nga ko denc bu yàgg ndax instant yi lépp luy vert bari na mooy oignon vert persil ordinaire bi ngay jël persil chinois bi ak ngun tuuti naana ordinaire tuuti jinjeer xorom polle ça dépend ci quantité bi ngay def laaj bu doy poobar kaani yooyu ngay boole xeetu vert yëpp ak ngun tuuti fekkee am nga mixeur nga daal di boole lépp mixé soo paree def ko sa bouteille daal di dugal sa frigo. bu fekkee ñoo xam ne nag amuñu frigidaire soo ko mixé ba pare wala nga wal ko ba pare da ngay jël benn siwo def ko ci mooy siwo beurre yu jeex yi après nga daal di jël dëwlin bi sotti ko ci ba mu tëmb mën na toog lu yàgg te du yàqu bu ko defee di nga am sa marinade bu neex di nga togg mu neex te sell te du am lenn loo xam ne luy lore la. ñu éviter daal li nga xam ne moom mooy diwlin bu bari bi te ñu bàyyi tamit toggee li nga xam ne moom mooy bouillon yi maanaam yi ñu jël di ko safalee cin yi mu doon loo xam ne luy lore la. fii la ñuy yem tey incha allah di wax ni lépp lu ci jub ci borom bi subhanahu wa taala la lu ci dëng ñu xam ne ci mat di doomu aadama bu doon wax la. asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. macha allah Seyda jazakallah xayran yal na yàlla sàmm la indeeti nga lu am solo saa yoo ñëwee rek macha allah la quwwata illa billah allahumma la adur yal na yàlla sàmm la yal na yàlla sàmm la yal na yàlla aar la te yàggal taxawaay bi wax dëgg yàlla lii nga indi
mun rëy na lool nag ndax lu toll ne bismillah feet bi ñuy jub si yan yàlla may ñu fekke ñu ñëpp nga indil ñu noo xamante ne ni mun nañ ko doxalee ba macha allahu dina baax ci yaram yi dina baax ci famille bi dina baax ci kër gi te benn loraange amu ci wax dëgg yàlla Sayda yal na yàlla fayal ñu la yal na yàlla defal ko sa misaan xasanaat ndax ni nga ko expliqué nii wallahi yéena nga ko defee kon yal na yàlla fay la ko kontaan nañ lool sax man de kontaan naa lool wax dëgg yàlla te gis naa ci sama bopp bu baax a baax te njëriñ kese la nañ ko jafe nag nañ ko jafe ndax lii mu wax nii macha allah bari na sama classe bi xamuñ ci woon dara bu ñuy togg fii booleeg ndawal lekk nii naay beeg jàpp duulin bi saaf ak lu ne ñu def ko ci moo taxit boo ko lekkee ba pare da ngay moom sa yaram bi day dee complètement wax dëgg yàlla daal man daal kontaan naa Sayda yal na yàlla fay la jazakillahu xayran macha allah tabaraka rahman macha allah yal na yàlla fay la kontaan nañ lool sax jërëjëf Sayda jazakillahu xayran ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di jéegulu gëj a dugg bi macha allah yal na yàlla fay la. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu Sayda bag lay fay nuyoo di la ziar sonn rek macha allah da ngay tey yaa ci jàmba alhamdulillah macha allah won li bi aywa jazakillah xayran yow yal na la yàlla fay ci ñàkk ki ñaan ko wallahi rëccuma lu ma la doon xamee daal mi ngi noonu waaw dëgg la parce que vraiment dangay xool événement bi tabaski wala yooyu lu ci bari ci jigéen ñi dañuy jël yàpp bi def ci dëwlin ba muy siit soble bu bari bi togg ko ba mu ñor de trop nga xam ne nit ki su ko lekkee rek après dafay am reflux gastrique su ko lekkee rek après day am ballonnement toog lu yàgg du reer te tamit di teel a lekk tamit Sayda lu ci am solo la parce que li nga xam ne mooy viande rouge yàpp bu xonk soo ko lekkee dina def 4 heures de temps am na ñoo xam ne dañu naan ëpp na sax 4 heures de temps balaa muy rees donc soo koy togg war nga ko togg d'une manière boo xam ne du lore dinga ko lekk te du la lor dama ne yàpp bi mën nañ ko togg sans dëwlin benn toq dëwlin sax duñ ko ci def ni ngi noonu ba pare tamit ak yi nga xamante ni moom ngay naan pour li nga lekk tamit gaaw a rees lu am solo la shukran Sayda asalaamaaleykum wa rahmatullah macha allah waa massa coono maay moom day xaw a metti ndeysaan day xaw a metti surtout feet biñ jëm ni ñu yor xale yeeg yooyu day xaw a metti daal yaram bi day fekk tas nañ yëpp waaye yal na yàlla yombal wallahi yal na yàlla fay la noonu laa gis sama tante sama benn kii ndeysaan yan ko yàlla yërëm gaañu na tabaski daaw jeg yaakaar naa jour tabaski la gaañu ndeysaan yan ko yàlla jégal moom du togg comme nii rek lay def moom day lakk rek defar soble bu ñorul du rosi du def dara teg fee def si poobara yi def ko marinade noonu daal da kii daa ay affaire am jeex na du togg du def dara lakk kese lay def pare na si doo dégg cin bu tegu di saafakat def yi kam lakk kese lay def macha allah ñu lekk mu oyof toll jeex na pare nañ si luñ siy teg ñu doog ko si teg mais jamais man musuma loolu moom xam nañ ko si moom daf ñu doon sax jaaxal waaye ndeysaan mu oyof ndakate si seen yaram ndax ñoom daal si loolu rek comme ce genre gi rek dañoo xam yu baax yooyu yu oyof te duñu def togg dara loo xam ne da leen di lool macha allah lépp lu muy lekk rek dañ koy seet bañ na ko ba ay xew ni du si lekk du dem jamais ngénte ñu tase fa wala nga fekk ko muy lekk jamais heure lekk bu jotee mu balaa lekk mu tàggoo dem ñibbi boo waxee mu ne moom du lekk xew parce que niñ koy toggee rusi yi metti yooyu duulin yi da koy bañ du ko lekk këram moom li muy togg moom macha allah yal na ko yàlla jéggal mais daal si moom laa gis jouru tabaski kenn du togg këram kenn du fa togg lakk kese lay def soble bu ñorul fee macha allah nga boole ka moom ak marine ko daal jeex na mi ngi noonu yàlla jéggal ak way dawli yëpp macha allah Sayda daal kontaan nañ kon mbokku jigéen ñi nañu bàyyi xel
benn par benn dafa am solo lool yàlla xam na ko dafa am solo li ñuy lekk di ko tegal borom kër yi ak njaboot gi nañ koy xool bu baax éviter saf-saf yu metti yi lu ne nga jël dugal ko ci biir mariner bu dul jeex waaw moytu daal yu diis yi daal macha allah am na solo kontaan nañ lool nag sama doomu ndey tam ñu ngi koy ñaanal waaye namm nañ ko lool macha allah yal na yàlla dafa leen jàmm ñoom ñëpp macha allah.